ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. bul fàttee abonné. mbokki jullit yi noonu la ñuy taxawaatee ci iid gii romb tàggoo te bu dee ñëw déwén yàlla nañ fi fekk moom nag boo taxawee di ko jàngat di ko nafar day nekk ab jàngalekat bu fi ñëwoon di ñu jàngal ñeenti bind yu bokkut la ñu doon jàngal moom iid gii doon nañu jàngal doon ñu yar ci ndaka la ñuy def ba sun kër yi mel ni kër Ibrahim ndaka la ñuy formé sun famille yi ban am famille bu mel ni famille Ibrahim ndaka la ñu ko jàngale dañoo jàngal ni borom kër na taxaw ci la ko war borom kër na taxaw ci la ko war fàggu dund gu lew dundal ko njabootam waaye fàggu tamit defar jikkoom ba doom du ko xeeb fàggu dund gu lew di ko dundaleek njabootam waaye fàggu ci boppam jikko yu tax doom du ko yeb borom kër gii di Ibrahim bokkul ci borom kër yi daan def ay kilot ci ëtt ndax doom buy gis kilotu baayam ci ëtt ak siletma dana wàññi lu bari ci respect kon kenn kilifaa ngi nii donte ci ëtt këram la ne waaye bokkul ci kilifa goo xamante ni dana def lu ko doom di xeebe bokk na ci li doom di mën a teg bët dana ko sàng suturaal ko ba doom du gis doom li mu jomb du gis baayam di ko def waaye fexe na moom borom kër gii di Ibrahim ñu xame ko ci lu muy def ci jaamu yàlla soññ ci ak njabootam ñëw leen ñu def lay wax ñëw leen ñu def waaye daawul def moom kese bàyyi njaboot gi kenn du xam ci lu ne bari na borom kër guy jiitu ci jàkkata dem jàkka waragu ko bari na borom kër guy mujj ci jàkkata dem jàkka waragu ko koo xam ne wóor na ne boo demee jàkka ji sa waa kër dun julli dem jàkka waragu la li la sant mooy taxawal njaboot gi ban julli wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha kon li war ci borom kër gi avant moo feesal jàkka ji fexe lin ko sant ci ndoddam waa këram di ko def mbokk jullit yi Ibrahim alayhi salaam noonu la nekk woon yarekat boo xamante ni daana taxaw naan aywa ñu ànd def jaamu yàlla gi ci këram waaye Ibrahim alayhi salaam nekkoon na borom kër gu daan tàggat njabootam ci nangoo liggéey ndax bi muy sañ ci Màkka aw xur la wu amul tool yu nu bay waaye fexe naa ànd mook soxnaam sa Hajara ñu takkatoo takk seeni ndigg sañci ba ñu sañci ko gorgottu ba am fa dëkkuwaay di fa dund ba njaboot màgg di leen jàppale ci dund ga mbokk yi borom kër googee di sunu maam Ibrahim jàngale na njàngale yu am solo muy ban njàngale baay bu demee ba doomam nekk mu kallaf bu naree jël ci moom yenn matuwaay yi na ko woo ñu waxtaan na ko woo ñu diisoo ndax loolu la alquran jàngale diisoo dana woyafal lu bari ndax lu toll ni rendi la tax mu woyaf ci kin doon rendi mooy diisoo ga dani ko fanzur maada tara xoolal nu nuy def xoolal luy si sa xalaat nga delloo si ma wax ma luy sa xalaat gis naa la ni saa borom nee na naa la rendi waaye nag fanzur maada tara xoolal loo ci gis ak loo ci xalaat te nga ñëwaat ñu waxtaan ci noo ko gisee ca la doog a ñëw ni ko nag ifal ma tu'mar sama gis-gis sama xalaat mooy defal li la yàlla sant kon loola dana jàngale ni kon njaboot dana toll ci ay at boo dee diisoo ak moom lu baree bari ci loo bëgg dana sotti mbokk yi waaye julli gii ñu weesu jàngal nañu ni doom bu nawee baayam ndey jaa tax waaye doom bu xeebee baayam ndey jaa tax jàngal nañu ni ndey mooy nettalil baay mooy nettalil doom jaar-jaar yi baay yu ko baay di nawe yi doom di nawe baayam waaye doom tamit ndeye koy nettali jaar-jaar yi baay yu muy xeebe baayam
Hajara radiyallahu anha bi muy wax Ismaïl sancu Makka góor ak baayam la ko doon wan ni ko fii bi ñuy ñëw ay rab yi kese lan fi fekkoon waaye sa ñimeeg bàyyi ak sa njàmbaareem ma bootu ci ginnaaw ñu ànd gor gott bi ba gott bi mujj nekk ab dëkk di ko wax fi baayam jaar ba Makka mën a nekk ab dëkk tax na Ismaïl ñimee dëkk Makka wuutu fa baayam kon doom ju baax bari na lu ko jigéen di faggu waaye doom juy topp ndigal bari na lu jigéen di dimbali tamit doom ci loola waaye jigéen gu baax dees na ko jàngee ci Hajara mooy jigéen guy taxaw ci bëggi borom këram ci waa Makkatal Mukarram bisu tabaski gi ñuy julli ñun it ñoom muy seen tabaski tamit mu nga tolloo woon ñu doon def sànni jamra nag dara waralu ko lu dul jigéen gu doon sànni seytaane ci bëgg koo xëtloo ndigalu borom këram ndax seytaane moo ñëwoon ci sayyidatuna Hajara naan ko amoo lu dul benn doom bu góor mu toll ci waxtu liggéey baayam nar koo rendi nga nar a seetaan xeer yam jëloon di ko sànni te naan ko sori ma bul ma yàqal sama liggéey bii ci sama kër gii xeer yooyu waral ku dem jamra sànni jamra nga xam lam doon sànni ngir ndigalu borom këram bañ a rëcc ci doomam ji moo waral ku dem Makka foo jaar da nga sànni jamra baa nga reyal ko ab gàtt kon loola jigéen gu doon sàkku ngërëmal borom këram la woon ak doon samp kàddu borom këram mbokk yi waaye noonu ngay gise tamit ni jigéen dana faggu doom ju baax ju mel ni Ismaïl te bañ di faggu boroomi alal di ko tiitaroo ba mel ni Xaaruun ak Haaruun tax na sayyidatuna Hajara bi ko Ibrahim di bàyyi Makka di delluwaat Égypte bi muy dellu Égypte di ko bàyyi Makka doom juy nàmp la ko bàyyel ci sañc boo xam ne gaynde yaa ngi xiiru bukki yaa ngi xiiru ci côté bu ne mu yor doom jiy nàmp ni ko maa ngi delluwaat ci sa nawle ba muy aawam ba muy Saarata lan la ko Hajara wax koo may bàyyel maag sama doom ji mun ko yàllaa ko kaaraangeem yàllaa ko xam-xamam laa lay bàyyil mu téel ma sa doom ji bari nag ku tabax këram ba àggal la teemu sanc ka soxna sa àdduna gut ak moom pour tuxu ji ndax soriwaayu kër ga bari na ku dëkki taax tamit ku fi xañu kër fii daa sori moo la ko xañ wala fii boo fi dëkkee tamit jëndee du ma fi dëkk te kat xoolal kii inni askantu min zurriyati bi waadin gayra zi zara lenn lu nekk ci sanc bi amul waaye teewul soxna sa toog na ko fa xaar na ko fa ba Ibrahim delsiwaat waaye des na jàngat ci sunu maam Ibrahim alayhi salaam ni borom kër kat day topp doomam ci wàll gépp na Ibrahim keroog bi mu ñëwee di seet siwaat doomam ji Ismaïl fekk doom ñun bawoon muy nàmp nga ñëw fekk mu màgg ba takk soxna ndeyam mën naa muñ de te nag ba nga fay jóge yaa ngi jëm ca kan yaa ngi jëm ca nawleem lu ñuy wax wu jëm ca nga jëm toog fa lu àgg ci doom ji dem ba mën a takk soxna te bawoon ko muy nàmp dafa xamoon kim ko séqal xam lu baax li muy wut te xam li ko ko mën a may mbokk yi Ibrahim ci taxawaayu bàyyi gannaaw bi doomam takkee soxna bàyyi wërta bàyyi doomam mu takk soxna rek mu ba ko ci liberté war nay saytu soxna si ba xam soxna la wala jabar la ñaar yooyu na bokkut jabar ak soxna Ibrahim bi mu ñëwee seet si Ismaïl fekk soxna Ismaïl ci kër gi bi mu ko nuyoo laaj ko Ismaïl mun ko daa xëy mayu ko ndox mu naan lalalu ko lum toog jàmba santiwut ak moom daa di wax ni ko sa borom kër de bu ñibbisee tool nee ko buntu kër gi fi mu ko ubbi du foofa na ko soppi bi Ismaïl wàccee ñëw tool bi mu nuyoontee ak soxna si ne ko ndax gan wuutuma ginnaaw dane ko am na góor gu fi ñëwoon de ba sax am na lu muy naan
lu muy lijjanti ci kër gi ana gan ak yeewi béy bi mu ko waxee bàggal ni ko nee na nag buntu kër gi fi nga ko samp du foofu mu ni ko saa baay nee na naa la yeewi soxna si mu doon war a takk du yow mooy buntu kër gi nan ko sempi saa baay nee na naa la yeewi yow yaay buntu kër gi yow yaay ki ma samp ci kër gi yow yaay ku soxna wut nee na naa la yeewi kooku noonu ñëwoon fi mooy saa baay ca la ko daal di yeewi ñaareel bi yoon bi muy ñëwaat fekkaat na Ismaïl takk keneen bim ñëwee nuyoo soxna sosa lalal ko laytaay mu toog mu yëkkati ndox may ko ratt ca gétt ga soo jox ko waajal ab añ bu baax laata Ismaïl di ñëw fekk na booba Ibrahim yeeweeku na waaye ba muy dem dani ko nee ko bu ñëwee buntu kër gi fi mu ko ubbi foofa la bi ñëwee di waxtaanaat mu wax ko loola mu ne ko saa baay nee na naa la téye yow mii yaay ki ma mën a àndal loola kon ci waajur ni muy taxawee ci tànnal doomam ñan la doomam di jaxasool te tey jii nag lu jafe mooy waajur wu xam doom ja kamay ngorool lu gën a jafe mooy ca cat la ngay yëge ca cat la ngay yëge boo dee wax fekk booba béy wéy na mbuus loo ca wax ñaawlu ca ki lay yëgal ca cat la nag ki lay yëgal ca cat la tàgguwu la doxe ci sago dong moo ci des mbokk yi des na jàngat ci liggéey ñu weesu ni kat ñett rek ba ñeent ñett dong nga fi newoon boroom kër bu jubóog boroomam yarug njabootam njaboot gu jubóog baayam topp ndigalam soxna su xam lu baax bëgg lu baax di ko fàggul boppam di ko fàggul ak njabootam lii rek moo daje woon ci tabaski moom lañu tabaski doon jàngal si mooy fexe ba kër gi ki moom kër gi yor kàddu kër gi ñi war a topp ci ginnaaw wommatu rafetal ak wommatu ndax lu waay reble moom lan lay fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na birru abaakum wa tabarrakum abnaakum rafetal leen topp wajur yi bu ëllëgee seeni doom boo leen joxoñee ñu mën leen a topp moo tax Cheikhul Qadim radiyallahu anhu sëriñ bi di wax ci Masalikul Jinaan nee na ku waa mbedd mi di tagg ab yar te sa ëttub bàyyi séedeegu ko mbedd mi dañ lay jay nee na ab yar ab ëtt koy seede boo génnee ci mbedd buñ ko waxee mu doog a safe waaye ku mbedd mi tagg ab yar te ëtt bi xamagu ko ëtt bi yëgagul ab yar xamagul ab teey te mbedd mi loolu la miine mbedd mi dañ lay jay al adaba summa al adaba wa huwa an taburra umman wa aba teggin al adaba summa al adaba tawkiidu lafz ñaata yoon la tudd baatu ëdëb ci bayit wi yar piir ba yar jeex mooy lu baay seede ak lu ndey seede waaye beneen yar buñ la seedeel te ndey ak baay àddagu ci ñi la koy wax dan la umpale rek waaye ñi la xam te mën laa seedalu bu yar mooy ñi la juddulu an taburra umman wa aba kon bind yin doon nafaraat lépp rek mu ngi delluwaat ci man mi doom naka lay fexe ba wommatu sama ginnaaw waajur waaye soxna si ne ci kër gi naka lay fexee rafetal aw doxinam ci biir kër gi ba am doom ju mel ni Ismaïl waaye doom ja tamit bu demee ba mel ni Ismaïl naka lay rafetal ci yaayam ba fa séenee jot ngërëmal yaayam kon ndey mooy jot ngërëmal borom këram doom fexe dàq ñaari ngërëm mooy ngërëmal baayam ak ngërëmal ndeyam kon mbokk yi ñoo ngi dénkaat sunu bopp di dénkaat mboolem kuy dégg sunu kaddu ni kat li am solo ba am solo mooy wajur wu ne na nga taxawaat temm ci fexe ba doo dem sawara waaye sax njaboot bun dem sawara xu anfusakum wa ahlikum naara fexeel ba yow ni ngay muccee ci lu lay dugal na nga muccal njaboot gi ci lu leen di dugal waaye bul dawale sa bopp bàyyi njaboot gi bu ëllëgee da nga ko layoo ak ñoom waqifuhum innahum mas'uluun maa lakum laa tanaasaruun bal humul yawma mustaslimuun nit dana jéggi siraat ba pare dagg tiki dem àjjana bin defee ba légaliser lépp ni àjjanaa ci des bi muy départ dem àjjana ak doom yi jooyoo
ni suñ borom kii de li ko yóbbu àjjana bu ñu ko waxoon ba nekkee àdduna bu dee dem yóbbaale ñëw woo ko mu dellusiwaat moom mi ñu dénkoon lu tax mu nekk ca lam nekk ba dugg fii te ba woon ci suñ sago kon waajur wu ne na nga gaaw ci sa bopp bala ngaa layoo ak say doom. mag ñu bari nag ragal nan doom ju leen mere ba kenn du ca yeete fajar mag ñu bari ragal nan doom ju leen mere ba kenn du ci yeete fajar bu ndee génn kër gi jullit sax dañuy yoot ngir ragal doom ju leen mere. doom ju la mere ak merum yàlla ban moo gën a diis. doom ju la mere ak merum yàlla ban moo gën a diis te waajur yu bari ragal nan merum doom ba duñ yee seen benn doom jullit fajar ngir ragal. borom kër yu bari ragal seeni soxna mer ba tax duñ fëgg seeni soxna mukk ju julli fajar. mbokk yi nan bàyyiwaat xel ni njaboot gi ay dénkaane lan ki ñu ko dénk moo ñu ci sant lim ñu ci sant bu ëllëgee dañu koy laajaat. tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiq ya allah wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya allah ya allah wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahra ya allah